بي قريب السقامي تسمع يقابلني يوم مقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق social léegi première activité bi ñu ne woon dañ koy def si vivre ensemble comme xale yi ñu ne bëgg na yeeyoo te orphelinat la ñu dégg tamit action yi ci ñu bëri di def nga xam ne tamit ñoom soxla nañ ko ndax ñu ne première action bi ñu def si ko fii mu nekk benn partenariat boo xam ne dañ koy commencé ak yéen waaw parce que dañuy commencé ak yéen partenariat boo xam ne ñu ngi ñaan yàlla leen di yokk ba yeneen at yu ñëw ñu fi mën a jaare ay camion waaw si cadre boobu si la ñëwoon nañ ñëw pour defee defal le reportage daaj leen vivre ensemble organisé wu si genn contexte yooyu ñu ne ci ñu ko jàlle bi suñu ay partenaires gën leen sensibiliser waaw parce que Sénégal moom bëri na ñoo xam ne ba léegi xamuñu kii bi vivre ensemble bi waaw des na ñoo xam ne daal ba léegi leeragul seen bopp te soxla nañ xam naa ne ndimbal bu baax. di leen sant surtout nag naaj bi ni mu tàngee ngeen ñëw si ak ci weeru koor yi di leen sant aussi di leen ci ñaanal di yàlla ko def ko fuuf ko barke def ko wér-gu-wér bi effectivement kii pouponnière bi ngeen gis ni day daanaka mën naa ni suñu 23e année waaw actuellement mën naa ni def ni 23 ans parce que bi ñuy ubbi centre bi boobu temps fii àll la li commencé tari boobu fii lépp na côté bi yëpp ay tool dugub pas un seul bâtiment bu fi taxaw fi dugg jéem a créer centre bi moo tax dafa bâtiment bi benn nekk le temps nag xanaa yàlla moo teg loxo daf la wax rek ki nga xam ne que moo soxoon affaire bi ni nañ ko def pouponnière parce que avant mu nekk pouponnière yàlla dafa def ñu def ko benn centre nekkee di recevoir ay xale tubaab yow ay jafe-jafe France la loolu tax toujours que Sénégal am na loo xam ne war nañ ci gën a kontaan parce que France mun la yar ay doomam ñun ñoree dara seen doom di leen dellu actuellement centre bi côté bële la côté bee ay xale yu tubaab ñoo fa nekk di gën a tuuti ñu yoroon ko fii 12 ans la am dañoo jëlee France nag mooy xale xam ne ay jafe-jafe de l'éducation voilà ñu indee parce que dañu recruter ay éducateurs ay moniteurs yoo leen fi di leen tàggataat di leen yaraat bu ñu paree 9 mois ñu dellu France ñeneen ñëw noonu lañ ko commencé dans bâtiment yi dara nekk lu benn cadre ak ñetti ñu nekk fële ñi nga xamee ne tubaab gis nañ ñu ngi leen di yaral seeni doom la récompense projet yi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy def yar doomu tubaab bi ñu nag léegi nañ créé benn social comme ça ñoom ñu jàppale ñu nag social bi su boppam bu ñu jàppale ñu ay madame bi entrée je vous montre la photo ñu nee léegi France la ko def social ñu ne ak ki nga wax le professeur Birama Seck moom moo sañ ci xale yi Fann ñu ne kon nag léegi li nga xam ne France daf ñu ci jàppale pour ñu def social de récompenser effort Sénégalais yi nañ def di social bi nag ñu yaakaar ni yomboon parce que moom tubaab la moom ak doomam ak jëkkëram ak man ak le professeur Birama Seck ñu ne kon nag dañ def pouponnière man leen nag pouponnière de dafa nekk tur woo xam ne Sénégalais yi xamuñu ko parce que di nga dëkk boo ne pouponnière kenn ko xam mais lii dañ daan ñëw di def ni pépinière la dañ koy jaay ay garab il fallait que nag ñu leen di expliquer ni pouponnière bi dañ ko créer pour mën a jàppale doomu aadama yi koo xam ne ki léegi xale bi yaay dafa génn àdduna wala yaay nekk handicapé wala mental xale yooyu lañ koy jël te pour ñu jël ko il faut que waa AMO def benn enquête sociale parce que amuñ droit jël xale loolu ça moom enquête la au départ c'était difficile
ci laa nekk ne def ay conférence di rencontrer des groupements de femmes day expliquer ne pouponnière dafa nekk pour jàppale doomu aadama yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw donc parce que dañuy wax ne orphelinat mais c'est une pouponnière parce que boo nee orphelinat dafa mel ni orphelin rek la te ñun on prend tout dañ boole orphelinat ak lépp ci biir ngeen ko gis fii bi njëkkee commencé jëfoon na am na ñoo xam ne il a fallu que ñu tudd fii ay xale parce que bâtiment bi nekk woon de maire bi ci boppam dafa yoroon xale def leen ci néegam def leen ci ay lal di leen fa tëral bu guddee moom rek a fa nekkoon di bureau di raxas di sang xol bi mu amoon nag xëy na peut-être yàlla moo taxawu muy def ci dooleem def ci alalam def ci léppam mu jaral ko lépp nag moom bokk na mu yëpp moo doon xale ak it bëggul ko toroxal jigéen ñaar yi li fi nekk yëpp loolu bi nga xamante dem nañ ba nga xale bi lee foofu xat na ñu transféré xale yi yóbbu leen ci benn bâtiment bu ñu tabaxoon am banque raax ko te bi ñu commencé fii amul courant amul na toog nañ fii 1 an 2 ans yoo xam ni dañuy luyee frigidaire bu gaz def fi taal ay lampe tempête ak sondeel noonu lañu commencé waaw mu metti loolu nag mais xam nga yàlla moom buy ñëw rek parce que dañaa kërug yàlla te en 2002 bi nga xamee ni commencé ni avec des difficultés boobu temps avec l'avènement du président Wade bari la daan def chaque semaine mu ñëw fu moom itam Abdoulaye Baldé yàlla xeeroon ko fi nag semaine bu ne mu ñëw ci lañ ko demandé ko jaax ñam rencontré rek président de la République mu joxe instruction suma kanam ci semaine boobu lay indi ndox ak courant boobu daal kër yi yëpp rek de àllu kese la ay ndox suuf ak rek fa nekkoon waaw noonu lañ commencé di fonctionné ak di tudd xale yi nit ñi ñëw di xool parce que xam nga doomu aadama dafa un peu compliqué buñ la gisee nga toog ànd ak tubaab bi aleykum salaam ñu yaakaar ne nag ma dem juróom bi ab sœur parce que boo ko seetee ci ati jëkk yi avant indépendance sœur yi ñoo daan peese xale ci dispensaire di maye meew di maye saabu buñ ko gisee nag ñu ni moom ab sœur man mi nga xam ne mbaa ci ànd di jàppale ñu ne man curé laa waaw man leen man ba catholique waaw c'est que dafa nekk œuvre humaine boo xam ne bi de moom buy làkk toi may làkk wolof mën a comprendre bi ñu commencé nag di tudd xale yi fii ñu commencé am yaakaar am comme maanaam comme commencé xam ni li ma leen la wax dëgg jaayu xale tubaab yi de telle sorte que y a un moment bu ñu ko compté fii plus de 1000 xale jaar ñu fii waaw ñoo xam ne mujj dañ dem en adoption ñenn ñi màgg nañ bu ñu bi nañ parce que fu ne lañ jógee bi nga xam nañ pouponnière kii la ma def ay conférence rajo télévision fu ne ah on est très bien connu nag bien sûr waaw muy fii ak bitim réew ñëpp xam nañ pouponnière bi ni lii la fi nekk ñu nekk nag di ci jaamu yàlla métti na nag parce que am na xale daan jóge Kolda ba fii jóge nañ Fuuta ñëw fii jóge nañ Tambacounda ñëw fii parce que benn bi rek moo fi nekk à part bu Medina ba nekk Dakar te ñun dañ daan jël toog nañ ba amoon nañ 250 ans fii moom nag 50 la am bu amul place bu yónnee bi de telle sorte dañ gis mujj bi dafa metti surtout boo amul lu dimbali waaye nag loxol yàlla moo ci nekk saa yu jaaxee rek yàlla parce que nee naa leen li fi nekk mën ñu ko xam léeg-léeg njëkk-njëkk dama tontoo daal semaine prochaine du ñu am meew mais ni ma wax day mel ni balu fetal nit day téléphoné rek ni loo soxla ma ne meew mu indi depuis 23 ans mosu ñëwee toog te xale yi am lu ñu nam te suñu poche parce que amuñu ko waaw bu fekkoon ne état bi daf lay jox sax un budget mais c'est pas ça le problème ku ne nag ñëw na fi footballeurs yi politiciens yi ñëpp ñu ñëw waaye nag ku ci ñëwee la la yàlla jox rek ne waaw parce que Pape Gueye Diar dafa naa wax ni gay ñi ngay remercier buñ fa ñëwatee bu leen remercier parce que yàlla moo leen jox ni yóbbu leen ma fa parce que nit dëkk na buur te xamul lu fi nekk de day yaakaar ne hôtel la parce que dañuy gis ay tubaab te fekk nag du hôtel ah boo ngi duggee fii am ñoo xam ne dañuy dugg rek jooy génn parce que seen xol du ko antal ngeen nga tubaab yi ngay gis nii dañu jóge France dañu ko def 1 mois 2 mois lu ñu am di indi
ñi nga ci xale ñi ngi fab ñi ngi boot ñi ngi sang indi xaalis indi yére indi garab gis nga leen nii le matin nañ ko fees del te fii dañ dëkk ci kër yi te seen doole lañ fi indi du ñun ñoo leen ko jox donc mu nekk loo xam ni mbir yàlla la waaw ñu leen ci ñaanal aussi seen yal na leen yàlla fay parce que ñii ngeen seet si day dañ ko soxla 90% yëpp seen yaay dafa génn ak ñoo fi nekk fii waaw wala nga xam ne seen yaay xel ma neexul wala mun handicapé ñooñu rek ñoo fi nekk képp koo xam ne nag da nga am proposition indi xale bu enquête bi nee am nga ci seen entourage ñu am doole duñ ko jël ñii fay jël ñoo xam ni wóor na la ni amul kenn ko la mën a ñoom ñoo fi nekk je crois que ni tey on est am ci 97 enfants yu fara nekk demoon nañ ba benn unité boo xam ne xale yi muy grande enfance bi dama mujjoon jël benn sëriñ daara ma leen di jàngal alxuraan dafa amoon xale yi daan daw daara bu ñu ñëwee fekk leen fii te bu ñu ñëw fii dañuy changé seen tur seen sant te nag xale bu fi nekk rek tur bi naan moo leen placé ak këyit waaw du ku nekk rek ñu for déedéet ku fi ñëw rek këyit moo la fi dugal këyit moo la fi génn am nañu jógee fu ne lañ lay jógee fu ne ñu ngi fi taale boobu bi nga xam ne sëriñ bi ñëw di wër a wër ba gis ko tur bi ñu jox bokkul ak tur bi fi nekkee parce que toog de ba xale bi changé turam ak sant yëpp lépp lan la di changé ñëw reconnaître papa ji dafa doye frontière u Gambie ba fii te fi la dee keneen ki ay ceen lañ def ci tànk bi ak gànnaar la ëgsee fii tànk bi bon ak dem loolu yëpp am nañ ko fii am nañ koo xam ne que yaay dafa ko génne àddina rek sànni ko si fosse septique ba di lakk man maa ko faj bu mu ngi fii ak ñeneen yaa tëddee cas waaw loolu tax lu fi yàlla def rek doo fi def rek yàlla ko def voilà ñu leen di ñaanal la comme ça ngeen ñëw visiter xool li fi nekk ba xam li ci nekk bokk ngeen ci bokk nañ ci macha allah xam naa li ñu tax a jóg muy ndimbal muy social bi ñuy door rek léegi yàggul doole bi bëreegul waaye yéene bi yaatu na li premier pas rek la comme ni ko sëriñ waxee président benn kóllëre bu ñuy signé génn incha allah bu ñu mënee danañ fi jaar incha allah wax nga ne am na 23 ans daf may delloo ci alxuraan rek ndax alxuraan boo ci delloo baatu alhamdulilah yi 23 fois dañu ci alxuraan ça veut dire comme sant yàlla rek la waaw ci loolu la ñuy wax taawanu alal birri wa taqwa loolu la alxuraan wax dimbali leen ci mbaax ak ragal yàlla lii nag ñëpp war nañ cee ñëw képp ku yàlla dimbale war ngaa bàyyi xel fii nii pépinière fii vivre ensemble siw na comme ni ko waxee ñëpp ko xam waaw kon ñëpp war nañ cee ñëw xam ban taxawaay lañ ci war a def ñu ngi ànd nag suñu jigéen day daa jamono daa day président xabis ñi ay mag lañ ci mouvement bi daanaka ñoo ko monté waaw lii premier jéego la rek incha allah ñu ngi ñaan yàlla gaari fii ay camion incha allah incha allah parce que keroog aussi ñu ngi daje ak ay jigéen ñoo xam ne dañuy yor ay pouponnières Saint-Louis Diourbel kii waru Kaolack ñu daje fële Dakar dañ jóg ñëpp ku ci nekk ci loolu nga yëngatu dëgg la parce que weer yi passé rek am na ci ay seex yoo xam ne man yooyu lañ koy indi ñu ngi denc seen yaay tefes weer yi passé ñu invité ma benn seex bi ñu koy may jiital keneen ki ma dem aussi ñu koy may gaaw ba muy ngindi ñu ñaari seex te fii laa leen indi ñu ngi denc seen yaay te fii lañ ma dem ñu ngi si biir tefes bi sant yàlla incha allah voilà excellent ثم سلامه مقامك محمود لدى الحشر تشفع طبيبي قريب waa dëkk bi léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy dem ci àll bi day def ay mbuus yi rek dinañ ko may ñu ko yóbbu ci àll bi def waa dëkk bi waaw fii aussi la même chose pour xale yi dañuy am toile yoo xam ñoo koy rangé fa lañ koy rangé par âge et par sexe comme ça ci solo xale yi léegi ci soxla la boo ñëwee juste li am rek mën la ci jàppale وسيلتي فتاك Dans les deux
saal bi ngeen nekk mooy néew mooy xale yi soog a juddu ba am bu jëkk juróom benn weer moo doon néew léegi nag bi ñu demee ba xam ne ñun crise jàppoon nañu ñu tëj section ñu yokk xale yi néew yi dinañ fiy toog ba am fi at mooy tax ngeen di gis xale yi xaw a dëgër yi xale yi fi nekk nag ñu ci bëri seen yaay yi dañoo génn àdduna ca mucc ga am na ñoo xam ne seen yaay yi feebaru xel la ñu am li si des ay xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañu am doom te mataguñ ko ñëw dénkaane seeni doom am na ñoo xam ne tamit dañuy ñëw maye te yàlla rek tax mooy ñi nga xam ne am nañ te mënuñoo tey xale yooyu ñoo fi nekk ñoo nekk Poumañar ñoo nekk fii xale yooyu bu ñuy dugg nag dañuy jaar tribunal parce que xale bu nekk am na këyit bu tribunal di toog nga ñëw dénkaane ñu ne la ci waxtu bii durée bii nga ñëw jël sa doom bu fekkee ñi nga xam ne danoo maye dañ fiy toog ñu xaar adoption ñu may wala ñu dem famille d'accueil bu jëkk amoon na fi famille d'accueil dañuy jël xale xool ku yàgg ci kër gi nga xam ne amul kenn adoption ko ñu dem jox ko borom kër gi dugal loxo jàppale la nga yar xale bi xale yooyu ñoo fi nekk saal bi nag moom mooy juróom ñi soog a juddu ba am juróom-ñetti jàpp ak ñoo fi ñu leen di ñaanal yàlla dafa leen barke. allahumma ko waxee sànq nga dana ñaan sànni ñaan waaye yéen moom yéen a ñaanal seen bopp ndax ñu ay muumeen lañ daanaka amuñu benn bàkkaar waaw ngeen mën leen yar ñu ay jirim lañ ñoo xam ne si ay famille yi néew du doole lañ jógee soo leen mënee bàyyi seen lépp te xaaru leen ci sare xaaru leen ci dara waaw ngeen di leen mën a taxaw di leen yar loolu amul liggéey bu ko gën a rëy waaw yàlla taxawu leen yàlla barke leen ba ngeen fekk njëriñu xale yi jërëjëf si barke bi salaamaaleykum amiin yaa rabbi macha allah kontaan nañu bu baax xale bu ci nekk xam nañ lu war a jël ci biir xam nga kañ yaa ngi dalee préparé alimentation de base bu ñu donc Jeanne il faut présenter suñu mbokk ñëwoon la pour vraiment le social. fii mën naa wax ne xale yi fi ne ci sama gis gi demandé wuñ fi ñëw kon mbiru yàlla la kon yàllaa leen fi indi yàlla indi leen nag mën naa fekk suñuy loxo ndax lii am na ñu bëri ñoo xam ne bëgg nañ ko ndax njaamu yàlla la payub yàlla la ndax payub yàlla moom moo gis payub lépp moo gën payub lépp xale yi nag am na ci ñoo xam ne dañuy dellu ci seeni waajur moo tax soo seetee xale yi fii li ñu leen di jox ñun li ñuy jëfandikoo fii ci suñu réew mën naa xale yi moom dañuy jëfandikoo muy dugub ñebbe gerte ndawal ak jën ak yooyu yëpp xale yi dañ koy lekk fii ay keccax ak yooyu yëpp xale yi dañ koy lekk fii moo tax léegi su fekkente ne dañuy dem jox leen leneen ñam boo xam ne suñu delloo seen kër yi duñ fa fekk kon dimbal la day des kon da ngay yokk foofu coono waaye doo ko dimbal moo tax ñu habitué yi ñuy am fii suñu réew ñu di leen koy toggal ñu ko lekk balaa ñuy ñibbi xale yi nag am na ñoo xam ne bu ñu amee 6 mois dañuy commencé lekk mais 0 ba 5 mois dañuy naan ay bureau xale bu nekk nag ak mesure am xale bu nekk ak ay atam aussi yaa ngi sukkandiku pour jox ko mesure li nga xam ne moom la war a jël yéen itam ñi ngeen xam ne aussi yéen ñi fi ñëw ñu leen di jaajëfal ndax xam naa ne comme ni may waxee toujours fii ki ko sanc nit ku weex la mais benn doomu tubaab ñëw fi ay nit ñu doom ñoom ñoo fi nekk kon ko fi ñu toll nii ñun ñu ñuul comme ñun war nañu aussi jàppale fii waaw ndax xale bu fi ñëwee comme ni ma ko waxee woon sànq waxul ne man ma ñëw fii kon yàllaa ko fi fekk yàllaa ko fi dégg kon ñu leen di jaajëfal di leen remercier
Merci beaucoup. dañoo def comme jardin d'enfants rek section moyenne. Voilà. ñun ñoo gën a dëgg. عليك صلاة الله وسلام على من في السلام عليك صلاة الله وسلام على من في السلام عليك صلاة الله وسلام على رغم أنفي بالسلام ودعوا عليك صلاة الله ثم سلام وهل بعد هذا كله سوف أرجع عليك صلاة الله ثم سلام لدى الدار دينا مصطفى القرن أرفع عليك صلاة الله ثم سلام مقامك محمود. alhamdulilah jërëjëf Djeylani si taxawaay bi kon ñu ngi nuyuwaat waa Mbour FM TV yëpp ak seen auditeurs yi téléspectateurs yi di kontaan ci liggéey bi ngeen ànd ak ñun waa mouvement Baye Social comme ni nga ko gisee yàgg nañ di ànd si ay barab tey nag ñu ngi tànn ñëw ci pouponnière yi nekk Mbour muy vivre ensemble. pouponnière bi yaakaar naa àdduna bi amatul kenn koo xamante ni nii xamu ko wala muy naataable taxawaayam ñun nag mouvement Baye Social comme ni nga ko xamee muy association muy jëm si wàllu solidarité bi ci yëngu ñu dajale woon ay dons jamono yi yëpp ba tey ñu décidé woon ci bisu àjjuma bi nga xam ne ñi ngi am yaakaar ne mën na nekk sa àjjuma bu mujj si weeru koor ngir ñëw indi don yooyu don boobu nag ñu ngi nekk si ay couche ñu ngi nekk ci ay meew biberon ay yére yoo xam ne xale yi dinañ koy soxla moom lañ dajale ñëw indi ko ngir jàppale ko pouponnière bi nga xam ne lépp lu leen nit defal yaakaar naa ba tey loo leen defal rek war nga ko xeeb ndax visité nañ ko ànd nañ ak directeur bi monsieur Gaye ñëw nañ fi fekk fii secrétaire am tamit madame Faye ñu accueillir ñu wax dëgg yàlla yaatal ñu expliqué ñu tamit pouponnière bi la mooy yëngatu la mooy taxawaayam nga gis ne xool sax tooy na ci ba suñu waa ji Cheikh Ahmed Tidiane loolu nga xam ne xol bi daa oyof loolu ñu ndeysaan jot na fi tuur ay rongañ wala fi naan ay xéwal jot na koy tuur ay xéwal waaye loolu dafa daw yaram waaw lii nag dafay alerter waat Sénégalais yi ngir ñi nga xam ne am nañ ay moyens te xamuñu fuñ koy jublu war nañ ko war mën a indi fii nañ xam ne vivre ensemble ñu ngi fi tubaab yi ñu ngi jóge bitim réew mi fii ñëw di jàppale kon Sénégalais yi nga xam ne am nañ yàlla may na leen te ñu bëgg def lu baax yaakaar naa buntu ngi nii buntu jaamu yàlla ngi nii waaw ñu ngi siy woo ñëpp ba defee suñu partenaires yi nga xam ne tam ñu ñuy jàppale incha allah ñu koy wax monsieur Gaye ne lii du fi yem am na yaakaar yeneen yu ñëw dinañ fi gaare ay oto yoo xam ne don yi dina bëri incha allah bu ko defee monsieur Gaye yow ñu jox la kàddu gi nga def déclaration wax tamit yéen réewu pouponnière bi defoon nga ko bu ko defee de façon normale lan ngay xaar naa si lii ak itamit yéen itam ñu leen di sàmbal di leen remercier parce que biir laaj bi ak ni mu tànk donc dinaa ko mos si xale yi dina mën ñu bëri di leen gërëm di leen sant tur nag personnel bi ñu yor xale yi te pour xale yi ngeen seet si aussi parce que li ñuy choisir su àddina si weeru koor dafa nekk di nekk lu rëy di nga wax rek yàlla nag ma leen yërëm parce que fii ngeen ñëw dafa nekk béréb boo xam ne béréb bu mat a ñëw la parce que ñu ñoo sànq ñaa ne téeméer bu nekk 90 yi bëri yëpp xale ay malade mental la seen yaay wala ay handicapé wala ñoo xam ne seen xel neex bu dul cas social ñu ko dund mais on est sous la responsabilité bu ayoo wala ayoo wax ministre de la justice donc xale yi nekk ñu ne dañ am seen dossier ni ngeen ko defee nii indi doom yi dafa nekk loo xam ne lu soxla la muy néew muy ay couche on a se def un appel en direction avec les populations waaw bu ñu seesi di ko wax waaw waa Mbour xam nañ fii en dehors de Mbour aussi xam nañ fii et mu nekk tamit yàlla loo fi indi itam jaamu yàlla la parce que xale yi
Global actuellement 97 enfants naa ñoo nekk ci tableau bi ñoo fi nekk nii te xale yi dañuy nàmp dañuy sol dañuy fay dañuy nekk ay besoin te nag keroog doon naa ko xale ba leen yéen tool yi de li ñuy nax parce que ñi nga xam ne ñu xëy fii yenn fi fanaan fi ñu ngi ci xale di sang di jox ñuy lekk luy am indi ñuy jaamu yàlla ñu rappelé aussi di ñaan képp koo xam ne kii am nga jot même bu fekkee sax indiwoo dara man ngaa ñëw yenn su andi comme ni ko doy xale yi dañuy nekk fii yendoo xale yi ñëw leen yendoo xale yi parce que benn xale toog bi ñu ngi nekk yëpp ay xale te nag lu wax bu rek ci nekk région yi Sénégal yëpp seen xale yi bu fi ñëw rek di nga retrouvé sax yow koo xam ne sa mbokk la dañ ci am ay cas yu bëri xale dina fi ñëw nga gëstu njëkk yow sa mbokk la donc ñëpp lañu mbokkoo jigéen ñaa ngi nii yor leen comme seen i doom ñu ngi sang ñu ngi leen di boot ñu ngi leen di jox ñuy lekk barkalla macha allah ñu leen di sant di leen ñaanal li ngeen man ren nii yal na yàlla def dul ko ba ati at ngeen koy def fi ñëw waaye ñu ngi leen ko ñaanal ndax sacrifice la naaj bi tàgg na amal leen leen def ngeen sacrifice yëpp ñoo seet sa xale tuyaa boobu yooyu yàlla fula def leen ko baax ngeen dañu leen remercié tout waaw moom ko ñeef yëpp nag jërëjëf merci beaucoup. يا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع عليك صلاة الله ثم سلام